jariñu TV jariñu Sénégal seen bi len di jox xibaari woor ci tang tang ba mbokk internet yu tam di ñu tewlu sunu seen bi di jariñu TV jariñu Sénégal seen bi ngeen tam di fi tatane ay xibaar dal le nak jamu ci xibar dañuy daldi addu jëmele ci ki nga xamantene rek mom modi Ndey Fatou Ndiay ñu gën ko xam ci Fall Fleur mu xamé ko lolu ci TikTok bi mu dande défendre ki nga xamantene rek mom modi njital PASTEF les patriotes Ousmane Sonko say rek mu dan reprendre ay vidéo am dan ko topando mom modi Ndey Fatou Ndiay nak gannaaw ba nga xamantene rek daldi nañ koy tegg loxo bobé ba rek rek mom mi kata ña ngay daldi xamlé ni nit ki demb rek dañ ko dal di placer di nga xamantene rek mom modi sous mandat de dépôt melni kon dalay mbiram ma ngay dal di gëna jaaxal ñi nga xamantene rek ñom ñoo di askano Sénégal ngir rek bëgg rek ñu dal di koy bayyi mu dal di déllo wat ci ndabatum waye dal mu melni kon dal mom da fay dal di xaarandi da kata placer nañ ko li nga xamantene rek mom modi sous mandat de dépôt niki dembu mu melni kon dal fan wéri fan ak ci li nga xamantene rek mom modi wéru octobre té lañuy dal di xam lu leer rek jëm ci mom mi di Ndey Fatou Ndiay mu melni kon dal le 30 ci wéru octobre comme dal mom mi rek lañuy dal di xam lu ñeel ndax kata ci lan ko dal di wara atté lepp lo xamantene rek dal di ney tukké ci bobu le mbir rek équipe bu jarri ñu TV jarri ñu Sénégal dana leen ci topal lan leen ci mëna indi ñu dal di leen ko indil forum faccé leen ko ngir ngeen ci am ay xibaar ki jangate yu wërte wër way leen di abonné ngir rek bëpp vidéo bu ndugo rek ngeen dal di bok ci ñi nga xamantene ni yeen koy ñëk jott jangeen jëf jariñu TV jariñu Sénégal seen bi leen di jox xibaari woor ci tang tang ba